وخير رسول لاز عبد الله خادم رسول دنيا وأخرى خدمة وخير رسول خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في سهر سفر خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في سهر سفر taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñetti lim bi lee wóor taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñetti lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaji ka xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul ku réere mbir day laaji ka xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul gumba yi njàccaar laa ngi tee ngeen ni wedam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaa lu ko dal bu mu ko xul falaayam nan jéema toppi yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xammee ndugalam te jéema roy roylu rijaalu laayi te jéema rayloo kulu jaani laayi déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga keroog la Bamba teeñu fab yanam ba wettali ko Yàlla ba dem maa yomba keroog la Bamba teeñu fab yanam ba wettali ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëggaramu jamono yonen baab tuubaali man balaxa moo di yen baab yen banu yenoon xutbu yaag lab daal yab te attanun ko yaa ko fab raw gaayab yen banu yenoon xutbu yaag lab daal yab te attanun ko Sëriñ Tuubaa yaa ko fab raw gaayab dëngëñ di wey te tawatoo balaayaab suuratul lahwaani laam jilaayab dëngëñ di wey te tawatul balaayaab suuratul lahwaani la am jilaayab sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañoo sëriñ Bambay kaabal sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañoo sëriñ Bambay kaabal man zakka fi zaalika fal yu jaribi wa may yu jaribi baabi taqarrubi man zakka fi zaalika fal yu jaribi wa may yu jaribi baabi taqarrubi alhamdulillah ñuy sant fi Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar bañu sañ ko tey alhamdulillah ñuy sant fi Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar bañu sañ ko tey laajal France Maroc woon ba jëkk
te naan nu xool leen Sëriñ Tuuba da ngeen ko ñàkk laajal France Maroc woon ba jekk te naan nu xool leen Sëriñ Tuuba da ngeen ko ñàkk mbaate nga laaj ña doon siñeel borom Ndar yàlla du buur ngir bëgg a mucc lu ko jar keroog lañ xëy di woote gaayay tambe ba des ki man ci góor ñi moom du tambe keroog budul woon ak ki man ci góor ñi si ña ya daj képp Sëriñ Tuuba di baayu góor ñi keroog budul woon ak ki man ci góor ñi si ña ya daj képp Sëriñ Tuuba di baayu góor ñi bisub keroog ku si ñam nga suukar ak lëf ci xaalis dal di daw dellu sa kër bisub keroog ku si ñam nga suukar ak lëf ci xaalis dal di daw dellu sa kër sa diina des fa àndandoog sa ngor gaab nga naa si ña du tee man ma dellu kër gaab sa diina des fa yow àndandoog sa ngor gaab nga naa si ña du tee man ma dellu kër gaab ku dem sa kër baag xam na ngay def si ña ci fii du yàq foofa sunu jëf te naan Sëriñ Tuuba yow yaanu jaaxal defal ni ñun demal si ñe nu dem bul gàntal te naan Sëriñ Tuuba yow yaanu jaaxal defal ni ñun demal si ñe nu dem bul gàntal fekkoon na rang ba xaadimay fukkeel baab waaye moo def li tax ñu dal di leen bab daa jël lu ñëw ni maa ci sës laaj leen ma man maa waral ngeen di wisit gis ngeen ma daa jël lu ñëw ni maa ci sës laaj leen ma man maa waral ngeen di wisit gis ngeen ma kon bàyyi leen ñi ñépp maay seenug jot maay koog du daw te dara du ko jot xaataltu fil baari jawoon fa kongo kenn du ko tollal ci waay nee leen ma gongo xaataltu fil baari jawoon fa kongo kenn du ko tollal ci waay nee leen ma gongo ku sàkkalum kem Sëriñ Tuuba ci réew mi yow danga demul Gabon fa géej gaag réew ma ku sàkkalum kem Sëriñ Tuuba ci réew mi yow danga demul Gabon fa géej gaag réew ma Ahmadu Bamba kabbar ca duus yëpp delluwaat ca gaal ga cey Sëriñ Tuuba gore la teeb ray noon ya diigal gaal ga Ahmadu Bamba kabbar ca duus yëpp delluwaat ca gaal ga cey Sëriñ Tuuba gore la teeb ray noon ya diigal gaal ga yow rekk a génn réew mi naa la diitoob cey Sëriñ Tuuba yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu yow rekk a génn réew mi naa la diitu cey Sëriñ Tuuba yow yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu bi nga dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey ñuy sant rek ku ne jàmm xew ci sa diina tey ridal ilaahu alal xadim di ki yàlla may jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko yàlla fay ridal ilaahu alal xadim di ki yàlla may jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko yàlla fay